mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gën ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen nga di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. Euro bi lañuy tàmbalee xibaar yi kon kat Espagne mooy mujj gàddu raay bi devant Angleterre ñaari bal ci benn ginnaaw gi bi bu Nico Williams sur une passe de Lamine Yamal bin boobee mooy ñeenteelam. kon ñi ngi fësal jour Athletic Bilbao bi ñu koy séntu ca Barça moo njëkk a lakk caaxi waaye Cole Palmer bi nga xam ne moom lañ dugal ca ñaareelu mi-temps ba de ñetti minutes la doxal égalisé à la 73e minute comme nuñ ko fësalee waaye kii nga xam ne mooy Oyarzabal moom miir ba mu doon dugg ñu bari comprendre ñu ko waaye kooku de la Fuente xam na bu baax la muy amal mu dugal benn bi suñ passe de Cucurella bi mu def na vraiment tournoi bu exceptionnel à la 86e minute. kon léegi lépp yemb na Espagne kat mooy pays bi moo ëpp ay raaye ci jonte yu euro yooyu bi mooy ñeenteelam et que ki jël deuxième mooy Allemagne 3 France 2 même nombre que titre Italie bi nga xam ne mi ngi ci ñaari titre et que kon jàpp leen kon Espagne 7 matchs 7 victoires vraiment les rois incontestés de la compétition kooku de la Fuente bi nga xam ne moom kat mooy doon entraîneur bu njëkk ci taarixu euro yooyee ci U19 bu gàddu ko U21 waxi noppi senior gi en tant que entraîneur mu def lu nu mel vraiment rien à dire moom mi nga xam ne mooy le technicien espagnol bi. Lamine Yamal bi nga xam ne remporté na raaya boobee jàppale ñu sargale ko le meilleur jeune joueur ci tournoi boobee kon ñu ngi fësal moom effacé na record benn Pelé kat moom moo ko gàddu woon mooy que Pelé am 18 ans kat ci benn tournoi majeur mooy que coupe du monde atum 1958 mu gàddu ko kon Lamine Yamal ci Euro bi kat voilà âgé de 17 ans mu gàddu li nga xam ne mooy raay bi avec toute sa famille vraiment mën naa ne yaayam joojee di nga xam ne guinéen la war na kontaan ci doomam joojee Dani Olmo moom nañ ne kat moom mooy dàq dugal ci Euro boobee avec 3 bi naam kat am na ñeneen ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci pour rappel waaye nag image bi kat voilà dina rester à jamais kat ci taarixu Euro bi ci sauvetage bi am Dani Olmo amal na ko vraiment nag moment bu exceptionnel la ndax foofee Angleterre mënoon na égaliser waaye nag joueur anglais am nañu leen metti nag ñoom ñi nga xam ne voilà ça fait 58 ans nag mënuñu gàddu raaya génération bi amoon nañ yaakaar waaye malheureusement la Roja ñoo gën a xarañ. waaye bu fekkee Harry Kane ñi ngi samp laaj foofee est-ce que lii kat du malédiction pour moom 6 finales jouées 6 finales perdues vraiment 0 trophée ci carrière am malheureusement pour le joueur de Bayern. waaye nag mënuñoo jeexal te duñu wax ci Rodri bi def na liggéey bu am solo ci entre-jeu bu Espagne bi kon tournoi bu exceptionnel bi amal na ko mooy tax ñu tabb ko MVP mooy joueur bi ci gën a xarañ et que ci noonu ñu bëri ñu ngi samp laaj est-ce que aussi bokk ci course bi ci li nga mooy Ballon d'Or bi pour l'instant kenn amagul certitude waaye ku ci mel ni Bellingham wala boog Vinicius ñoom lañ gën a yaakaar ko ñu ngi ci course bi sans oublier un certain Carvajal bi nga xam ne gàddu na raay yëpp ci saison bi pour tir. jogantey Copa bi nag jàpp leen bu baax kookee di Luis Suarez bi nga xam ne moom mooy égaliser pays boobe ginnaaw bi ñu leen mënee kat ñaari bal ci benn contre Canada ñoom kat ñooy mujjee gàddu raay bi nga xam ne mooy 3e place foofee ci Amérique âgé 37 ans kon boobe moo newoon mujjeelu joganteem ak waa Uruguay bu fekkee nag Lionel Messi ak pays bi nga mooy Argentine mën naa ne ci kanam tuuti dinañ doxal seen finale face à la Colombie ak la Pulga boobee mooy 8e finale comme niñ ko fësalee. Argentine wala boog ñu desandi ci Argentine kooku di Angel Di Maria nag tàggatoo na nag ay li nga mooy coéquipier am jàpp leen bu baax bu ci pare nag dina aj ay godage am waaye international dina wéere ci club bi. Pau Lopez Jordan Veretout Chancel Mbemba wala boog Samuel Gigot ñoom kat bokkuñ ci ay plank yi nga xam ne Roberto De Zerbi kat bëgg na ko nas ci saison bi loolee lañ fësal bu soxandikoo ci RMC et que nag naam ñi ngi amal ay tàggatu de ak coach bu bees boobee waaye nag ci aspect tactique yi kat voilà foofee duñ mën a bokk. ci noonu défenseur congolais bi nga xam ne mooy Chancel Mbemba benn atu contrat moo ko desee comme nañ doxaleen Pape Gueye kat lañ bëgg a doxaleek moom jàpp leen bu baax nag buñ moyul mën nañ ko jaay pays wala boobu club saoudien yi buñ soxandikoo ci la Provence ndax moom bëggul xaatimaat contrat. Olympique de Marseille noppee nañ assumé nag salaire bi nga xam ne Pierre-Emerick Aubameyang dina ko fa laal de waaye am nañ wóolute ci moom jàpp leen bu baax nag ki ngeen mooy Alexis Sanchez nag moom kat dafay laaj même salaire bi nga xam ne moom lañ ko daan fay ba mu fa njëkkee ñëw lu mat 500 000 euros par mois waaye nag njiit yu fossé yi mooy ko waa Marseille voilà nag ñoom ñu ngi ciy xalaat ndax kat balaa ñu koy dalal bëgg nañ libérer yenn ci seen ay joueurs bu ko defee mu mën a yombal transfert bu chilien boobee.
waa Real de Madrid ñi ngi waajal kat ñëw bu kii nga mooy Kylian Mbappé kon Bernabéu kat voilà ñu ngi ci wàccaay comme niñ ko fësalee Santiago Bernabéu boobee nag dina fees del ci présentation bu l'international français bi lu mat jàpp leen 85 000 personnes kat ñoo koy teewee ci stade parisien boobee Kylian Mbappé nag voilà dina réaliser son rêve bi nga moom la amoon ba mu nekkee gone ensuite nag dafa compter ci kii nga moom la ñuy ooyee ci Anthony Pintus pour que Kylian Mbappé mu retrouver sa meilleure version mooy que mu nekk ci forme bu exceptionnel bu ko defee kat mu mën a doxal wane loolee di talent buy soxandikoo ci Diario AS kookee di Pintus bi nga benn préparateur physique la moom kat voilà nag lu ne mel la doxal ak Cristiano Ronaldo mu yóbbu ko ci forme bu mucc ayib ci noonee kon ci pré-saison bi dina def lu mu mën ak i méthode am. Indirect mu ngi ne nag ñëw Kylian Mbappé boobay seen ab équipe voilà nag ñoom dinañ ressemble ay équipe de jeu vidéo loolee mooy kàddoom mu ne nag ki ngeen mooy Vinicius di naataangoom ca Brésil voilà nag dina ko aider kat mu mën a intégré ci club merengue boobee ndax jàpp na ne benn joueur bu extraordinaire la ci ay kàddoom. ñu àddu ci wàllum jënd ak jaay buñ sukkandikoo ci kayitu xibaar yi Manchester United kat noppee nañ teg clause bi ngeen leen yor moom lay jar ci Lille ñu xayma ko ci 50 millions d'euros waaye joueur bi kat buñ sukkandikoo ci Fabrizio Romano benn destination dong de moom la amuy Real de Madrid kon voilà nag loolee nag mën na tax kat transfert am du antu mu tële ci Angleterre ndax moom kat Real dong de moo fësay ci ay bëtam et que ñi ngi fësal kii nga mooy David De Gea nag fan la war a dem depuis que ba mu nekkee wala boog ba mu nekk en fin de contrat ci Manchester United juillet 2023 portier espagnol boobee amagul benn yoon club buy sukkandikoo ci The Guardian ca taskatu xibaar bi mooy Jamie Jackson kon moom mi nga mooy portier espagnol bi nag buñ mayul kat mën na aj ay gorazam bàyyi football. Chelsea nag fekk dina Arsenal Tottenham ci course bi nga xam ne moom la ñu amal pour signer international français bi mooy Désiré Doué équipe toujours wala bokk Ben Jacob mu ne Chelsea nag mi ngi waxtaan ci suuf. voilà nag pour mën a signer la japonais bii ne mooy Kaoru Mitoma bi maa ngay doxal ca Brighton Chelsea moomee nag noppee nañ voilà teg Conor Gallagher ak xaalis ñu fay ko waa Aston Villa ñu recruter ko kii di Olivier Watkins Football Insider moo ko fasal foot mercato mu nekkat Chelsea moomee kat envoyé nañ ki nga ne moom mooy Leslie Ogochukwu bi nga xam ne naam bañ koy dugg amoon nañ lool ci moom yaakaar moom ñaar fukki at international français boobee buñ mayu dinañ ko xamale ci Everton moo am plus de temps de jeu. The Athletic mu ne kooku di Gareth Braithwaite bi nga xam ne clubam bi mooy Everton mi ngi sàkku koppar yu takku képp ku ko bëgg buñ mayu nag offre boobee nag buñ ko tegul nag dina fa descendi wéyale carrière am. Mail Sport mu ne Manchester United dina def tout son possible pour jaay suédois bi nga xam ne mooy Victor Lindelof ci été bi. Joshua Zirkzee bi nga xam ne mooy doomu Néerlandais boobu léegi lépp yem na utile na ci club bu Diable Rouge boobee comme nañ ko fësalee ci kayitu xibaar yi contrat bi nag dafay dem ba 30 juin 2029 am na option de prolongation bi mën a dem ba 2030 comme nañ ko fësalee montant transfert bi nag xayma nañ ko ci 40 millions d'euros moom nag ginnaaw gi ba mu xaatimee contrat mu ne nag dina def lu mu mën mu relever défi bi ne moom la ngay xaare ci club bu United boobee bu ko defee kat mu gagné ay raaya. Fabrizio Romano mu yokk ci dem kat mu ne Manchester United am nañ possibilité jënd kii nga xam ne kat mooy Sofiane Amrabat waaye ndogal boobee ci ay yu bees dinañ ko jël. naam fësal nañ ne kii nga xam ne mooy Jadon Sancho mi ngi amal tàggatu et que ñu fësal ci benn nataal ak kooki di Erik ten Hag waaye The Guardian mu ne kat Manchester United ñu ngi toujours ci yoonu jaay ailier anglais boobee. Manchester United def nañ benn offre bu 30 millions d'euros di Hakim Ziyech pour jënd uruguayen bi mooy Manuel Ugarte et que Luis Enrique moom nag jàpp leen bu baax moom la ñuy déglu bu fekkee uruguayen boobee bokk na ci ay plan am bu fekkee nag balaa safaan bi la il se pourrait que ñu jaay ko. ginnaaw gi ba mu rejeté benn contrat bu ñeenteel bi Manchester City proposé nañ ko doomu argentin bien mooy Julián Álvarez nag benn sàkkute dong de lamb bu ñu soxandikoo ci mel mooy mi quitté club boobu. et que club bu Sky Blues boobu ñu ngi def lu ñu mën buy soxandikoo ci Di Marzio ñu signé kii na mooy Dani Olmo bien moo dàq dugal ci Europe bi nag avant lii nga xam ne mooy mardi waaye Fabrizio Romano mu nekkat benn waxtaan amul de ci Man City ak kooku di Dani Olmo pour le moment et que nag jàpp leen ci yoon pour recruter ko nag du ñoom dong am na yeneen club yi nga xam ñi ngi dineen teg mag Liverpool nag jege na camp bu Adrien Rabiot bi benn agent libre bu ko defee mu ñëw doxal foofee Gramma bari moo ko fësal Liverpool toujours ñoom kat ñi ngi ci course pour signer ku ñaan Eberechi Eze de Crystal Palace et que Arsenal amal na déggoo Ajax pour recruter le gardien bien fukki at ak juróom-ñetti de la muy yoo ci Tommy Sandford montant transfert bi xayma nga ci 1 million d'euros ak i mbaxuus
Brentford moomee nag dina signé un premier contrat nag bu ñeenti at ak le club londonien boobee David Ostheim moo ko fësal. Riccardo Calafiori benn bëgg-bëgg la am mooy mu rejoindre Arsenal ci été bii Di Marzio moo ko fësal kon voilà dinañ xuus ci waxtaane ak waa Bologne. Everton nag nee na ñu ngi piise ay bët joueur bu Juventus bi nga xam ne mooy Weston McKennie ñu uteeli ci Italie wax as lëf li gën a fa seen ay xibaar Milan nag activé na voilà wala boog mi ngi ci yoonu nag pour dalal kii nga xam mooy Morata bés buy quitté club bi nga xam ne kat moom mooy Atlético Madrid même si kii nga xam mooy Jovic voilà dina renouveler contrat am waaye nag seen ay plan bokkootu ci kat kon buñ mayul moomee di Jovic mën nañ ko jaay jënd Morata. Milan nag jàppale nag ñi ngi def contact gi njëkk ak club bi nga mooy Dortmund bu ko defee kat ñu jënd attaquant allemand bir mooy Füllkrug kon li ni mel nag mën na àndu ci ay bés buy soxandikoo ci Sky Sports Germany AS Roma trouvé na benn accord ak ku ñaan Alexander Sørloth waaye nag Villarreal leen dong di lay dégg mooy que nañ te clause libératoire am wala boog transfert boobee du mën a antu italien bien mooy Manuel Locatelli liñ fësal mooy que mën naa am mu desandi ci Juventus de Turin waaye nag bés bu fa waree quitter nag montant transfert ba xayma ne ko ci 40 millions d'euros minimum muy soxandikoo ci Corriere Torino. AS Roma naam bëgg nañ lool kat attaquant marocain bi mooy Youssouf El Nasri moom mbir dina quitter Séville ci lu leer comme ni nga ko fësalee waaye du ñoom dong Fenerbahçe de Mourinho aussi ñu ngi koy piisee ay bëpp jàpp leen ñoom sax def nañ benn offre bu 30 millions d'euros waa Séville waaye jour bi kat jàpp leen bu baax moom kat nee na amul bëgg-bëgg utali foofee ca Turquie leen dong la mooy mu utali ci AS Roma kon loolee des na ko toppandi. Al Nassr ginnaaw gi kat ba mu témbooy ak benn club bi mooy lu Letano kii nga mooy Sadio Mané mu doon capitaine di jour moo joxe passe décisive waaye malheureusement dafa manqué benn planti comme ni nga fësalee envoyé le ballon hors du cadre waaye c'est le football lu ci mënti am vraiment def na partie bu exceptionnel. Mbaye Diagne signé na contrat foofee ca Newom choc ci Arabie Saoudite mooy que ci D2 bi comme ni koy waxee nag ku nekk ak sa plan de carrière moom plan de carrière am nag mooy utum xaalis ndax voilà après lii nga xam ne moom mooy sa carrière voilà nag da nga koy xalaat ci noonee nag voilà contrat boobee dina ko may mu doon milliardaire vraiment rien à dire foot business la Mbaye Diagne ji doxalee kon nañ ko nangul tànnee fam boobee. Moussa Niakhaté participé nañ ci seen large victoire bi am nañ ko ci pré-saison ak club bu bees bi nga xam ne kat mooy Lyon 7-0 jàpp leen bu baax nag contre Saint-Étienne kon club bu national 3 la nag kon voilà ci mas xarito Moussa Niakhaté jox na daxal ay minutes mu njëkk. Défenseur sénégalais bi mooy Ousseynou Ba signé na un contrat de 3 ans ak club bi mooy Istanbul Beşiktaşhir bi nga xam ne voilà wane wala boog abale woon nañ ko foofee mu wane boppam kon ñoom moom dañ koy mujj garder. et que ñu jeexalee ci jàngatu foot seen bi mu nekkat Lamine Yamal moom mooy gàddu lii nga mooy Euro bi seulement à l'âge de 17 ans et que nag bu fekkee ci réew mi dañ naan ndaw nga et que bu ñu nee ndaw nga nag on se rappelle un certain Amadou Diouf naam may nañ ko sansam nag mu ñëw waaye jàpp leen nag loolee nag war nañu jàngal lu bëri nag nga xam ne léegi nag football xale yi ñoo ko yor vraiment nag amatul leen lu nga xam ne dañ koy jàng ndax booy ka ñu ngi seetaan foot boo gisee Lamine Yamal mu football naam ñeneen ñi dañuy wax voilà n'est pas comparable ndax mi ngi joué ci Liga bi club bu mag bi mooy Barça waaye Amadou Diouf aussi naam il est jeune waaye joueur boo xarañ la waaye lépp luñ mën di wax foot seen kat moo def jàngat boobee bu leen ne aussi bàyyi seen ay commentaire xool ba xam voilà ñun est-ce que amuñu problème mu âge ndax ñoom Europe kat mën naa ni mbit boobee amatu fa Afrique dong da ngay ñëw ñu naan ndaw nga foog nga patienté cant ak ngërëm ñeel na leen di leen jaajëfal ba beneen yoon ci yeneen xibaar sur Sport 221.